ñëw mu faj aajaat. mbokk yi ñuy seetaan ci Serigne Babacar TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a ko ànd ak ñun saa su nekk ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy seq ak Serigne Babacar ñuy waxtaan ci lépp loo xam ne dafay jëriñ jullit bi wala sax ci loo xam ne xew-xewu jamono lay doon Serigne Babacar di ci waxtaan ak yéen ak sax ci loo xam ne ay ñaan lay doon jullit bi di koy soxla di koy jëfandikoo quotidiennement yooyu yëpp ay waxtaan la yoo xam ne dañ ci ànd ak moom saa su nekk Serigne Babacar am nañ mbégte contentement bu baax a baax dara daal la ñu bàyyi la nga nuyoo bokk a'uuzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xawnu ko yaa muxiin wa bika nasta'in di nuyu mbokku internet yi nga xam ne ñoo ngi suivre chaîne bii di Serigne Babacar Diop TV ak suñu mboolem ay plateforme lu mel ni suñu page Facebook bi ak suñu compte TikTok di leen wax ne ñoo ngi gis ne yéen gën a suivre yéen gën di abonné di gën di partager kon dañ leen di gën a santaat ci loolu te ci gën a ñaax itam. jërëjëf Serigne Babacar tey nag suñu waxtaan bi dañ ko nar a fas yéene def ko ci wàllum zikar wala boog ci wàllum wirdo ñu gis ne door tur yàlla yi am na yeneen tur yoo xam ne ñu bari dañ koy jëfandikoo des fois nga seetaan nit mu wax aw tur boo xam ne fa lay leer na ne lii duwul turu yàlla fan la tur bi jógee yooyu yëpp ay kii la yoo xamante ne bii ak la muy yàq yooyu tamit xam naa dañ ci ñëw bu baax a baax tur yooyu tey boo ñu doon wax en général yi ci ëpp fan la jógee fan la cosaanoo lan lay doon. waaw xam nga dafa am lu ñuy wax kabal di téere boo xam ne ci juif yi ñoom bi ñu leen wàcceelee Toora dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañ ko faa bàyyi jël kabal boobu di ko jëfandikoo nga xam ne bëri na tey lu ñu askanale diine islam comprendre nga fekk ne foofu la bàyyeekoo ndax xam nga yonente moom nekkuloon ci ay xaatim yonente bi dafa am lu ñuy wax askaaru nabawi yonente bi jàngale nit ki nan lay ñaane jàngale nit ki boo amee aajo fan lay jaar ba suñu borom fajal ko aajo boobu ismillah azam tam gis nga am na yooyu yëpp mu leer naññ yonente bi saa sam jàngale ko léegi nag lu mel ni kabal boobu am na tur yu fa jógee lu mel ni diine hindoïsme am na yu fa jógee ba ci Yunaan am na yu fa jógee yoo xam ne ni ay tur la yoo xam ne dañ koy woowee tur yàlla yoo xam ne dafa nëbbu waaye yàlla fa laa asmaal xusna fad'uuhu biha kon ji nga moom xamoon na ne am na ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi woo yàlla ne dañuy woo yàlla fekk yeneen tur lañ koy jaaree waaye duwul asmaal xusna comprendre nga ñu bàyyi fi ak xay yaa xayum bàyyi fi yaa zal jalaali wal ikraam yaa ngi dégg bàyyi fi yaa arhamar raahimiin yu baax yëpp ñu bàyyi ko fi maanaam daal di dem fekk ay tur yoo xam ne ñoom seen bopp bu ñu leen wax lu muy tekki duñ ko xam léegi ñoo xam ne sax ab tënk la ñuy jël ab tënk comme tey nga jël sayadu fawmu nga xam ne ab tënk la ci alxuraan pour aay saar yi nga war di jàng ñu jël ko di ko wérd wala am na ñoo xam ne dañuy jël ab tënk ci ay tur comprendre nga au lieu ñu xam ne li ab tënk la mais dañuy jël tënk boobu di ko wérd jàpp ne ñoo ngi ut yàlla loolu yëpp maanaam bëgg daraja ak jaamu seen bakkan ak bëgg def nit ñi matériel am ñoo xam ne fi ne nii bu nit ñi dee maanaam investir ci jéem ut place di liggéey wala jéem a ubbi rajo wala télé wala place nekk def métier ñoom ñoru leen li leen ñor mooy jéem a tas ko doomu aadama yi ba lu nekk seen ay poche ñu jox leen ko maanaam nekk ci kaw nit ñi nekk suuf maanaam def ñëppi jàmm moo leen ñor fi ne nag ñooñu tey day gis ñu atta na yor kurus fanaan suuf ba bët set guddi ba bët set bu ko defee yow mi xamul da ngay yaakaar ne kooku dafa nekk ci jaamu yàlla waaw da ngay yaakaar ne kooku maanaam yàlla da koo ñor wala day ut yàlla fekk li mu nekk tey yow boo ko xamoon da nga koy attana wax sax ne ko yow génn nga ci diine maanaam dara yàlla ñoru ko. d'accord kon mooy question bi ma la bëggoon a laaj que ne lan moo tax ñu koy def kon daa mel ni que li tax ñu koy def peut-être bëgg nañ benn pouvoir xëy na. voilà dañoo bëgg pouvoir maanaam lu ñuy wax magie blanc
magie blanc gars yi dañ koy jaaree xam nga dafa am magie noire mooy lu mel ni fétiche lu mel ni ay tuur ay xàmb lu mel ni jalan léegi am magie blanc mooy yooyu ñu génn ci yooyu di génn ci téere yi am na téere yoo xam ne boo demee da nga ko fay fekk ñu la soo bëggee naaw ci jaww jeeg soo bëggee dox ci kaw ndox meeg soo bëggee nangam ak nangam xam la ak soo bëggee nekk sultaan ci gaa yeeg maanaam yu ne fekk tur yooyu ne maanaam lan lay wax foofu nga xam ne bokkul ak karaama bokkul ak mu'jiza waaye istixraaj la da nga koy def tey di am nooteel ci nit ñi du ñu am sago ci yow dana gis sax di jooy wala nga tàggal nit ñi bañ leen liggéey te duñ sañ a bañ xam la bañ tàqal leen ak àdduna bépp maanaam ñu jàpp ne àdduna mennam yow yaa fi nekk waaw. kon dafa mel ni li ñuy bëgg ci li nga xamante ne bii moom mooy mbir yi ñi ngi koy am kon naam ñi ngi koy am mais est-ce que am na ay loraange yoo xam ne peut-être kon dina ci juddu. waaw xam nga du ñàkk dina am ñu koy réussir mais ñooñu bu ñu koy réussir da ngay gis après pouvoir yi ñu am nu muy bëree waaye bu ko 1000 personnes defee xam nga ne même pas 10 personnes duñ ko réussir ñu si bëree di alak mujj ñu bàyyi julli bàyyi lépp lu baax ñii mu alak leen ba mujj ñu jàpp def ay bàkkaar yoo xam ne ni amatuñ ci sago ñii mu dem ba wëlbati seen am xel ñu mujj def carrément ñii mu ñàkk loo leen ba boo leen gisee da ngeen di yërëm ñii mu alak leen ba duñu mën a tee sol yëre bu baax waaw sol yëre bu baax yëre yu nuroo sax duñu ko mën a boole nga xam ne day dem ba dañuy jàpp ne dama yar seen karo bu mu sëq xonq seen ay bët bu mu xonq ñàng fekk duñ ko tey dañuy dem ba mujj dañuy sol maanaam di leen jàpp moo leen di tegtal li ñu sol yëre bu xonq nga xaatam ci xam la wala nga sol yëre yooyu nga xam ne dañ koy ràbb nga xam ne day dem ba yow bu nit ñi defee jaaree nii nit normal yow doo jaar fee ngay jaar ngir bëgg impression nit ñi wala di leen yéem waaw wala bëgg ñu lay yéem daal. kon daal risque lay doon que. waaw jullit bi di dugg ci. waaye risque 100% la ndax même bu ko réussir na xam ne buntu safaraam ubbeeku na te mu ngi ci jëm même bu ko réussir na xam ne buntu safaraam ubbeeku na mu ngi ci jëm. d'accord tur yooyu ban relation la am ak diine ba tax ñu koy jëfandikoo ñu ëpp ay borom xam-xam lañu doon ay ustaas lañu doon wala yooyu ban relation la am ak diine. mën a liir maanaam bu dee téere boo gis liir ko te it bëgg njariñal àdduna loo xam ne ànd ak kii liggéey bëgg a jariñ si àdduna te bëggoo liggéey ñu ne la tur sàng boo ko liggéeyee maanaam alal day ñëw tawkan aw kër xan ba pare dootu aju ci kenn maanaam doo soxla kenn da ngay toog rek lépp di ñëw fi ne loolu boo ko am da xam ne ko maanaam kuñ ko wax rek da nga naan kon su ma ko amee jël bu ko defee nag ñu ne la tur sàngam la te tur boobu boo xoolee du nekk asmaul husna du nekk asmaul husna du nekk itam dara lu leer yow mii doo ko mën a firi moom ma la ko jox du ko mën a firi ndax seytaane dafa kii maanaam dafa fiir ci jaamukatu yàlla boo jaamu yàlla da nga am cër day dem ba jënn jullit yi ak rawxaan yi dañ lay bëgg maanaam loolu ngay def da leen tàggat ba day nekk sa ron di la jàppale léegi nag ñoom xam bi ñu xam loolu ñoom jënn seyaat yi dañ lay sànni seen tur yooyu jumla yooyu bu ñu la ko sànnee nga gént ñu ne la tur sàngam moo war a doxal sa mbir wala sax nit ñëw ak ay noppam ñoo indi tur jox la ne la tur sàngam fekk na kooku seytaane ko yebal bu ko defee nga daal dog sa yoon topp yoonu seytaane mu jëmee naara jahanama. d'accord kon bu ma la déggee li ko wutale ak asmaul husna yi asmaul husna dafay am maanaa te yee du am maanaa. voilà ki la koy wax doo ko xam sax. waaw doo xam sax baat bi. doo xam ne muy firi waaw parfois ñu ne la 124 araf xorof la wala ñu ne la 98 xorof la wala 66 xorof la moom daal turu gudd lay doon ñaare wala turu même bu gàttee itam la muy boo ko déggee sa nopp doo ko mën a jàpp ndax tur bi ñàng gu muy ñàng. d'accord kon yaakaar naa leer na ci yow mi nga xam ne da nga bëgg xàmmee baat yooyu yaakaar naa sëriñ bi leeral na ko asmaul husna yi leer na xam nañ ko boo gisee beneen baat boo xam ne jàpp nga ni bokku ci xaj na boo gëstoo asmaul husna yi boo ko fa gisul nga xam ne kon tur boobu bokku ci nga daal di koy moytu ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ci waxtaan bi nga xam ne def ko am na solo trop. ñu ngi leen di gërëm aussi bokk internet yi nga xam ne yéen a ngi doon topp ni di leen jaajëfal bu baax a baax di leen dig daje bu suba incha allah merci.
yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati